mu wax ni saa yite mooy jumaa ju mag na fi am tuubaalati bi ka tuub naa tey tabax yaa ngi. Assalamualaikum warahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi xam ne baax seen site Ahlu Café TV ba léegi rek ñu ko ànd ak soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café 5e jour ci weeru koor gi édition 2024 fii ci résidence Khadim Rasoul waaye ngi gis noonu Ahlu Café Touba Pain ci njiital jëwriñ sëñ Baye Talla Gueye ginnaaw bi nga xam te ne mbir yi dagg nañ ko ba soos ko ba noppi Baye Talla Gueye war koo séddale li xam ne moo di commission yi jëwriñ Baye Talla mi ngi noonu toog war a séddale mburu mi li nga xam ne moo di commission yi gis ngeen ko noonu mi am solo lool waaye nag ko xam ne Ahlu Café Touba Guédé ñoom tamit lal bi nga xam ne moo faree ci soxna si ñoom tamit ñëwet li nga xam te ne moo di mburu yi ginnaaw xam noppi na ba noppi ñu war koo teg ci li nga xam te ni moo di lal ba waaye rek ñu ngi ñaanal sang bu tedd mi soxna Maam Issa Mbacké yàlla suñu borom gën ko fa yàggal lool tamit wér gis ngeen li nga xam ne moo di Ahlu Café doo ko xam ne fii nag Paris City site la ñii nag ñoo faree ci li nga xam te ni moo di ndox mi ñi nga xam te ni mbokki taalibe yi sunu ndogo ba noppi dañuy soxla li nga xam te ni moo di ndox ñoom nag ñooy topp ci li nga xam te ni moo di rang yi incha allah di koy jox mbokki taalibe yi ku ne xam ne ne bu ndogo ba noppi mbokki taalibe dañuy soxla li nga xam ne moo di ndox waaye nag ñoom ñooy nekk ci li nga xam te ni moo di couloir bi di jox mbokki taalibe yi ndox ngeen gis noonu muy lu am solo lool gis ngeen ndox mi nekk noonu ginnaaw bi nga xam te ni ndox mi sedd na waaye nag gis nañu jëw suñ daam café nekk noonu ginnaaw xam ne café gu lépp yóbbu nañ si li nga xam ne moo di commission yi gis ngeen noonu bàyyi suñ daam café nekk noonu moom tamit di jàmbaar lool waaye nag feggoog Serigne Massamba moom tamit ku ne xam ne ko mu di faggoog nga xam ne moo di sëñ Maam Cheikh macha allah nga xam te ne ñoom tamit dipp soo ba léegi ñu tamit lépp luñu jàpp nañ ko bàyyi ñëw fii ci résidence Khadim Rasoul di sekk café gi waaye ginnaaw xam ne café gi noppi na ba noppi rek lu ëpp ci café yi dem na ci li nga xam ne moo di commission yi lii fi nekk ni incha allah ñu ngi koy tàngal ngir waajal ko incha allah commission bépp nga xam te ni soxla nañ café ñu jox leen ko waaw macha allah kon jëwriñ sëñ Abdou Khat Dieye moom nag képp nga xam ne bëgg nga moo xam tàndarama la ak lépp li nga xam te ni moo jëm ci li nga xam te ni moo di lal yi moom mooy ko yor nante ne si ñëpp si moom la ñuy jaar incha allah mu jox ñu lépp li nga xam te ni moo dem ci li nga xam te ni moo di lal yi moom tamit mu ngi nii toog di taaxir li nga xam ne moo di waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xam te ni moo di dog bi ngeen gis noonu macha allah mi am solo lool moom tamit ñu ngi koy ñaanal baax a baax suñu borom defal ko tawfeex yàggal ko fi jàmbaar lool ci waar wi ngeen gis noonu rek moom tamit mu nekk noonu taarikàlla waaye nag gis ngeen ku ne xam ne tey ji nag suñu Amar Fall Samb suñu Xaadim ak suñu Mamor ñoom nag tey ji nag ñoo indi fi nga xam ne moo di ndogu 5e jour bi édition 2024 waaye nag ndogu yi mi ngi noonu xéwali mu ci ay bi nga xam ne togg nañ ko ba noppi doon ko wan ki nga xam ne moo di soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café Touba waaye nag soxna si sant leen ba noppi daal leen di gërëm waaye nag gis ngeen xéwal yi nekk noonu ginnaaw bi nga xam te ne xéwalu noppi na ba nu ko soxna si ñu war koo jëbal ki nga xam ne moo Maam Thierno ci Ahlu Touba yokku yi gis ngeen ko noonu mi am solo lool ñu ngi leen ñaan baax suñu borom defal leen tawfeex di ngi leen sant baax di leen gërëm ci waar wi waaye nag ku ne xam ne ne mbokki taalibe yi suñu mbokki soxna yi ñu ngi toog di taaxir li nga xam ne waxtu bi incha allah ngeen ñaan xam ne dog bi gis ngeen noonu mi am solo lool waaye gis ngeen suñu mbokki góor ñi ñoom tamit ñu ngi nii toog di xaar li nga xam ne moo di waxtu bi rek incha allah ngeen xam li nga xam ne moo di dog bi di leen fàttali rek 5e jour la tombeeg li nga xam ne moo di màggalu Serigne Soñ bu Mbàkke fii ci résidence Khadim Rasoul bi nga xam te ni moo jàkkaarloog si jumaa ji waaye nag mi ngi tàllal loxo képp nga xam te ni yàlla dogal na nga am yéene ngir barkeelu ci liggéey bi nga xam te ni moom la soxna Maam Issa Mbacké di liggéeyal Serigne Touba si jàmm yàlla yi kon xam ne ne waxtu ndog bu jotee fii yëpp day fees dell ay nit ñëw fi incha allah ngir fas yéene xéwalo ci xéwal yi nga xam te ni moom la soxna Maam Issa Mbacké di defal jaamu yàlla yi waaye nag ñi ngi ñaanal sang bu tedd bi nga xam te ni moo di soxna Maam Issa yàlla suñu borom gën ko fi yàggal tamay ko wér waaye gis ngeen Ahlu Café Touba yokkee ñoom tamit ñu ngi nii ginnaaw ba nga xamante ni mbokki taalibe yi toog nañ waaye suñ Baye Fall Mbaye nekk noonu yor li nga xam ne moo di organisation bi gis ngeen ñi ngi toog nii di taaxilu incha allah ngir ñu amal li nga xam ne moo di waxtu bi incha allah gis ngeen loolu mi am solo lool waaye gis ngeen soxna social nekk noonu ak soxna Maam Jaara Mbacké soxna May Bousso suñu yaay Fat Jaañ ñoom tamit ñoom tamit bokk na si ñi nga xam te ni ñoo yor li nga xam te ni moo di kuréel bi gis ngeen mbokki taalibe ñi ngi toog nii waaw mën nañ ne ndogu moom daanaka minute yi néew incha allah moo ci des ngir ñu amal li nga xam ne moo di waxtu bi dog xam ne ne boo demee kër Serigne Touba bi nga xam ne moo ne si garage Dakar yi nga fekk ndawal soxna Maam Issa Mbacké yi ñu fay joxe li nga xam te ni moo di ndogu nga xam te ni garage ba ñu ëpp foofu la ñuy dugg ci kër Serigne Touba gi daal di fi amal li nga xam ne moo di ndogu waaye boo ñëwee fii nga xam ne moo di kër Serigne Touba bi nga xam ne moo jàkkaarloo jumaa ji di nga fekk incha allah ndawal soxna Maam Issa Mbacké ak sang bu tedd bi ñëpp rek ñu àndandoo nekk fii di jëfal Serigne bi ci li nga xam te ni mooy ndogu yi di ñaan soxna Maam Issa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér